kii nag benn góor la nga amoon ñett doom yu tudd Omar waaye nag laataa muy faatu dafa bindoon benn leetar bi dasaa bind Omar bii dina ma donn Omar bii dina ma donn waaye Omar bii duma donn léegi nag ba góor gi faatoo ñoom ñu xool ko léegi xamul seen biir ñoom kan mooy Omar bu nga xamante ni du doon paa bi loolu jaaxal leen lool waaye nag dëkk bi am na benn àttekat bu xarañ lool ku mën a àtte ba ñëwee si moom na ko ñin de dañoo am lu ñuy jaaxal lool ndax de suñu papa dañoo bàyyi benn leetar te dasaa bind ne ñu ne Omar ñi am na ku ko fi doonul mu xool ko ba mu ko xoolee nag affaire bi yéem ko lool mu commencé di xalaat na waaw ñii ne naka lay mën a nekkee kon de benn ñoom ñett ñi am na kenn ko xamante ni paa bi nekkul waajuram léegi nag si la sàkkoo si garde corps bi ngir mu génne ñoom ñett ñëpp di dugal kenn par kenn ñu dugal Omar bu njëkk mi buñ ko dugalee xaadi bi daal di koy laaj na ko lii de ngeen wax ni leen rek moo mën a nekk ngir ñu mën leen a àtte su ngeen nangoo mooy dañuy suliwaat seen papa nag Omar mer ndax mukk nañ suliwaat sama papa ngir lan ngir xaalis kese déedéet kon kay man mën naa bàyyi sax ñàkk doon si alal ji waaye moom duñ suliwaat sama papa mukk ngir alal kese fii nag la xaadi bi waxee nañ ko génne léegi xaadi bi waxaat ñu owaat keneen beneen Omar Sani bi bu ñu ooyee Omar Sani mu ñëw attekat bi daal di wax même lu mu waxoon Omar bu njëkk ba moom ko waxee Omar miitim daa mer na mukk déedéet du ma nangu mukk ñu suliwaa sama papa gannaaw moom faatu na te lii lënt na du ma nangu mukk ñu suliwa ngir alal kase kon nañ bàyyi rek man ma ñàkk doon si la xaadi bi xamee nag du kii si la waxee ñu jéene ko ñi andi Omar bu mujj bi buñ ko andee nag xaadi bi daal di koy laaj na ko lenn rek moo mën a leeral li ñuy suliwaat seen waajur amuñ beneen pexe ngir lu dul loolu rek Omar bi nag waaw fekkee de loolu rek mooy nekk pexe bi moom d'accord na kon nañ ko sulli nag fii nag la xaadi bi xamee dëgg-dëgg nag Omar bi mooy Omar bi nga xamante ni nekkul doomi paa bi ndax su nekkoon doomam nanguwaat mukk ngir ñu sulli paa bi ngir ñu sulli seen baay ngir alal kase fii nag ndax xamee kan moo nekkul doomi paa bi gannaaw nag ñoom ñëpp buur bi daal dina bind beneen lettre jox leen ko ngir xamal leen kan mooy àtte bi dëgg-dëgg ndax ngir xamal leen kan mooy si Omar bi nga xamante ni waruta doon waaye xisa bi fii lay am te leen wax ngeen abonné ba beneen yoon